ah ndeysaan xoolal loolu xoolal ma loolu ndeysaan Baye Balla Mbuub bay wax du yàgg dara ñu dem ci combat spécial bi lutte capitale maa la ko wax maa la ko wax maay wax ak yow tey dinaa ko leeral dinaa ko leeral mbëggeel projet la wala du projet. mbëggeel di projet. mbëggeel projet la. bu mag. mbëggeel am na naxaate. am na ñuy naxe. mbëggeel am na wor. am na ñuy wor ñu bon. ñu bon ñuy wor. mbëggeel bu ci gën a bon. bi ci gën a bon. bëgg ku la bëggul. waaw dafa métti. da nga koy bëgg mu nga yaakaar bëgg na la. fekk ma ngi lay nax. fekk da lay nax. barke Seexul Xadim. di fooyee sa xol lu neex. yàlla boo ko nopp nag ba. yaakaar ni yow mooy loolu. da ngaa garaaw Bamba Thiam. naaray wax de naar. lu nga génn fii tey. tey maag waa YouTube bi ñooy waxtaan. yaa ngi en direct Bantamba TV. maa ngi direct Bantamba TV waa YouTube bi ñooy wax ak yow. mais alaaj Bamba Thiam kenn du yow. mais am na ñu la weddi de nee na mbëggeel projet la. projet la kay. projet la. projet la laa wax. mbëggeel projet la. mbëggeel waaw. mbëggeel ban moo ci gën a bon. damaa laaj naar mu ni ma bëgg ku la bëggul yow. waaw loolu dëgg la xam nga bëgg ki la bëggul dafa metti waaye bëgg koo yaakaar ni bëgg na la tamit nga def ba ci digg bi te bëggu la booboo gën a bonati. bëgg ku yaakaar ni bëgg na la. maanaam nga bëgg ko moom mu yaakaar ni bëgg na la. te fekk da lay nax. te fekk ni da lay nax. waaw mbëggeel lu ko yàq. bis jot mu sëyalin Bamba Thiam wor la. kooku bu dee yaa ko rey. ay jiili ne musuma rey nit. jigéen ñi. bu kenn wax musuma rey nit. kon kay du projet. mbëggeel loo xam nga boo amee xaalis te amoo ku la bëgg amul njariñ. waaw boo ñàkkee te amoo ku la bëgg amul njariñ. kon mbëggeel moom. yaa ngi lay dëgg la mbëggeel mooy la. mais pourtant da nga mais nit lan la war a maytu ci mbëggeel. nan la war a. maytu ci mbëggeel. waa mbëggeel la xam nga loo gis. ay xuloog yooyu. non maanaam mbëggeel lépp fondement bi. pour mu dëgër. dëgg moo koy lal. dëgg. waaw. ci biir dëgg bi nag. des fois du ñàkk ay tuuti fet yooyu saay yooyu mooy woddu dëgg bi ndax doxaankat dëgg fondement bi mooy fet. faw nga am. dëgg yor. non faw ngay wax dëgg. bu bari. mais des fois di fetaale tuuti. laa ilaaha illallaah. nee naa la tey dinaa leen bëggal ci lépp. nee naa la tey ci lépp laa leen di bëggal nee naa la yéen a ko jàpp. bëgg ko Bantamba TV dinañ leen bëggal ci lépp maay wax ak yow ku dul sa yaay bëggu la luy loolu nee naa la tey dinañ bëggalante ci lépp nee naa la Intel la Invision dañ leen di jox combat bi waaye tamit ñuy waxtaanaa la ci suñu biir nee naa la dee leen laal kër yi bu ngeen di laal kër yi ñu koy waxtaane waaye man de mës naa bëgg nit xoolal ñu mayee ko te yëguma ci dara maa ngi koy seeti di dem di ñëw nekkate jël na avance su jàmbur man xawma ci dara maa ngi seeti rek nekkate maa ngi seeti jabaru jàmbur cey ako ñu mën a naxaate jigéen ñi maa leen ba waaye da ànd nag sama benn waay ñuy dox ba mu yàgg ñu ni ko démb mayoon nañ la jabar mu ni kan man ñu ni ko may nañ la jabar démb nakate ka nga doon bëgganteel ci kër gi yéen a bokk benn kër ngeen di bëggante ci suuf ngeen yaakaar ne yëguñu ko maye nañ leen ñu ni ko maye nañ leen jabar ndeke maye nañ ko nu ne jabar ndekete nu ne maye nañ ko maay wax ak yow
man mii maay wax ak yow. non maa ngi waxtaan. mbokk yi ndeysaan dellusiwaat nañu. laay la laa. Babacar a ngi noonu. mais maa ngi lay nuyu borom Dakaractu. maa ngi lay fay Baye Balla borom Côte d'Ivoire. ci loolu. sant yàlla. mais Jamaïcain xam nga ni bisam dafay neex. waaw jam moom xam nga jam moom day innové parce que li mu def tey innovation la jël sa soxna tuddee ko làmb ci moom laa koy doog a gisee nag loolu innovation la. nee naa ko ragaloo de li nga def tey. ragalul et puis lii mooy sargal jigéen mais li ma ci gën a neex mooy retrouvaille bi mu boole ci promoteurs yi yaa ngi gis Aziz Ndiaye gis Fallou Ndiaye gis Dieye Sène ay Modou Baye Fall tous les promoteurs ça veut dire que jam bésam day neex mais bésam tamit day boole mais daal Baye Balla Mbuub jam wan na gaay yoon wi tey bu dee dëgg nga bëgg a dégg parce que nag soxnaam la jël tudde ko drapeau loolu nekk loo xam ne lu neex a neex la mooy nuyu say internautes waa Bantamba TV ñiy seetaan ak fu ñu mën a ni ci àddina bi rek di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom di nuyu ki nga toogal muy Bamba Thiam di la wax ne lii mooy làmb yow nag moom yaa ngi ca yoon wa ñu nag yow la woon TFM Sénégal loolu du tey. waaw loolu dafa yàgg de. loolu xaw naa yàgg. 103.1. 103.1 loolu xam nga ne BMTV. BMTV. Bantamba TV. macha allah. day gën a macha allah nag man maa la ko wax parce que borom xol bu nice nga doo tricher yow doo tricher. waaw yaa baax waay. barke alxuraan doo tricher. Babacar borom ak yaay. te da ngaa mën a sonn ci sa confrère yow da nga mën a sonn ci say confrère. loolu moo ñu war. te loolu dafa rafet. Babacar Ciss ak Iñaan ak Soxor dañoo tardé barke alxuraan chaque jour ma ne leen nit kuy dund ci kaw suuf sa xolay sa mbedd te saa bu xëy diñ ci jaar nañu bëggante teg ta soppante. Modou Mbaye Bécaye mooy baayam xam nga loolu na Sénégal waaye yow Bécaye sa nijaay waaye boo demee ca séréer sa nijaay mbaa xam nga ne jarbaat moo ko daan doon père Bécaye yal na gudd fan waaye man père Bécaye laa lay xoolee ci reportage bu neex bi ànd ak li nga xam ne mooy humour ak respect bi te doo waxee sañ-sañ loolu daa am solo doo waxee sañ-sañ. dëgg la doo waxee sañ-sañ. Babacar waay. kenn du yow. ana waa ak yaay. ñëpp a ngi ci jàmm waa ak yaay maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom. ana soxna yi. soxna yaa ngi ci ñu ngi am jàmm. yal na yàlla dolli jàmm. amiin waay. Babacar dañ koy aw loolu. bu bi waaw yow kenn day yow. fanaan fii fanaan fa ca des. waaw du mën a ñàkk. waaye li loolu neex. yàllaa ko digle. digal la. ndigalal yàlla boo ko wàccee juum nan ci nekk rek ba ba muy jeex. Babacar. lu dul ji lu dul. Siteu koo koy jox. Siteu. ana Balla Gaye da ana Balla Gaye. Modou Lo koo koy jox. ana Tapha Tine. digal loolu Eumeu Sène koo koy jox. ana Sa Thiès. Eumeu Sène Balla Gaye. Eumeu Sène Modou Lo tout est possible. tout est possible. Reug Reug amatul fi mu ne combat am yàqu na nañ ko ci boole waaw. ca war a bokk. ci la bokk moom Omar Kane. est-ce que pare na pour bëre. réellement. ah yaakaar naa ko waaye bul fàtte ne le 12. Gris Bordeaux ak Zarko ngi ñëw day jeex. mbaa yaa ngi waajal signature bi ci kanam. du mën a ñàkk maa nga 2S yow tamit. ana waa ak yaay nuyul ma leen bu baax. ñëpp a ngi lay nuyu di la bëgg di la ñaanal jàmm. Babacar ñëwaat ale boo gis am na retour. waaw retour baa ngi. ñëwaatal. singo ñëwaatal. ñëwaat. ndeysaan kookoy Babacar borom Dakaractu ndeysaan mbokk yi ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi Bamba Thiam booy xam nga lan la loolu da ngeen nu koy may gis nga mara yi nga xamante ni ñoom mara yi ñuy invité ñooñu mënuñoo ñàkk may leen ñu loolu ci la bokk pencum lamb mi ngi leen di bégal de lu garaaw laa leen di wax mais yéen tamit na ngeen nu bégalee loolu ngeen may ñu loolu affaire de 30 minutes la loolu yàggul ngeen bégal nu parce que tamit bu leen fàtte ni waaye lépp kenn mënu koo wax baa leen mu sedd rek baay may leen ñu loolu Bamba Thiam arbitre bi mi ngi wax ak ñaari xale yi da leen di wax ak li lamb nangu ak li lamb bañ. mais sëñ Ousseynou Fall ak lay seetaan. sëñ Ousseynou Fall men ndeysaan mu baax mi borom cant gu neex mi mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi waaye Ibra baaxum borom Mor Faasa baaxum docteur bu mag bi ci réew mi kenn du moom. di lay xool nga wér. bilaay ndeysaan bu la xoolee rek nga wér. waaw di la xool di wax li nga ci yow. barke alxuraan du caaxaan li may wax nii booy alxuraan du ma ko waatee ay caaxaan. dama ko dégg mu seedal la lu rafet. kooku moo bëri yërmande
lu la mën a metti bu la gisee nii bu jàkkaarloog yow bu waxee ak yow rek da ngay mais ñëw. moom mag mu yaru la. mag mu yarul la ña ngay léewtoo. ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo internet la ak ki nga xamante ni nii moom mooy Bébé Reug Reug. Bébé Reug Reug moom moo ñu wan kanam internet moom moo ñu wan ginnaaw Bébé Reug Reug mi ngi ne tekk ñaari xale yi ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom léegi nag xale yi ñu ci bëri calcul la ñuy bëre calcul bi day bëri ba nga xamante ni yow li nga war a def sax doo ko xam calcul warul bëri melal ni Balla Gaye numéro 2 saa bu mébee ñëpp na saa bu mébee ñëw na ma nga sa kaw Sa Thiès saa bu mébee. saa bu mébee ñëw na ma nga sa kaw Reug Reug noonu Ama Baldé noonu waaw Modou Lo de 1 temps 2 temps lay def mi ngi sa kaw du la may nga xalaat dina may tumee du anière Modou Lo. li tax mbër ñu lay bàyyi xel amateur di la bàyyi xel supporter di la bàyyi xel ak lu lamb réew mi di la bàyyi xel yaa koy wane da nga koy wane ci xarañ. dafa am ñoo xamante ne saa bu ñu dugg see fii boo nar a woon dagg ticket di nga dugg parce que li ñuy bëre dafay neex dañuy bëre lu neex ñoom ñaar Bébé Reug Reug ak internet Bébé Reug Reug mu ngi koy cadré di lewtoo ak moom internet bëggoon naa dem ba yàgg ma taxaw baa doo génn saaku yi internet baa doo génn saaku yi internet baa doo génn saaku yi jàppante na mu ngi dóor Reug Reug mi ngi dóor Bébé Reug Reug daanu na laa ilaaha illallaah daf ko dóor mu daanu gaaw leen da ko dóor mu daanu waaw Bébé Reug Reug dafa jël ay coup ndeysaan xool ko ma ngay daw ci supporter yi ndam dafa neex waa xam nga tamit des fois boo jàkkaarloog sa adversaire ah mais da ngay toog ci say tànk booy léewtoo moo gën a wóor mais yow mënoo di léewtoo bàyyi xel léewtoo bi di trop mooy calcul bu bari bi ma lay wax li booy yi di def. mais doo dégg ñu la mbër day ñaaw njot. mbër da ngay ñaaw njot taxaw toogal ci say tànk suul ko ba mu dëgër waaw jàkkaarloog sa adversaire di ko xool les yeux dans les yeux. di ko xool mu lay xool. fixé ko nga xool lan lay indi bu loxo bi jógee nga xam ni yow di nga am sa garde. loolu lay ñaaw njot. mais loolu mooy ñaaw njot mbër da ngay ñaaw njot waaye mbër moo xamante ni da ngay léewtoo rek di xool fële. loolu wóorul ñaari mbër yi ba léegi seen combat jeex na waaw combat dafay gaaw Bamba waxoon naa la ko dafa baax nañ ko bëri ci fulla mu gaaw xoolal da ngay décharger déggoo yenn amateurs yi nee nañ bu Ama Baldé di bëri ñoom duñu duñu sonn ak reporters yi duñu sonn da leen di décharger vite fait et bien fait na daanu wala ñu daan ko mais bëri combat bu yàgg dafa neexul day tax bu ëllëgee bu ñu la tëgalee combat amateur yi duñ sawar duñ la gaaw a tëggal combat day gaaw day neex. waaye bañuñu ko daanu waaye ku bëriwul daanoo loolu la amateur di bañ mais daanu mënta ñàkk waaye tamit yaa fuus baaxul mais nañ ko encouragé bu baax a baax moom internet waaw yàgg ngaa ñëw di net mais tey netoo loolu bu mu la naqari internet ndaamaan nga jàmbaar nga champion nga demal nga defaruwaat bul xataraayu yàgg ngaa bëri di daan di am ndam di daan jël lu rëy waaw tey muñal dañ la daan ñaari ndamay dugg waaye benn